أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk daara Khadim Gueye dellu si waat na ci seen site bi nga xam ni macha allah moom la ñu tuddee rahmatullahi maanaam yërmande yàlla bi ñu koy ñaan nañ ko daan ñaane rek yàlla nañ ko yàlla boole defal ci àdduna waaye ëllëg yowmal qiyaam yàlla nañ ko yàlla boole ñun ñëpp bi jaay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek fi ñu leen joxe woon rendez-vous tey wala keroog ci alxamis ñu ngi leen waxoon ni tey ci altine ji danañu continuer ak yéen ci li nga xam ni moo war mukallaf détaillé woon nañu ko ci wéral ngëmam ak ci xam àtte julli yi ci xam àtte koor yi ak la ca aju yépp ba dafa tënkal lool rek waaye lépp loo xam ni mukallaf daf koy soxla ci wàllu diine rek war nga ko xam ndax dañu wax ni li borom téere bi wax rek nañu xam yàlla bala ñu koy jaamu bu ñu xamulee yàlla duñ ko mën a jaamu ndax yàlla boo ko xamulee doo ko mën jaamu moo tax mu ni taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu su ngeen ma xamulee du ngeen ma mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala moo wax loolu kon nag moo tax ñu jàngal la itam lan mooy war mukallaf waxoon nañ la li nga xam ni moo njëkk ci moom mooy mu wéral ngëmam xam àtte ya julli ak woor ya waxoon nañ la itam mukallaf bi war na góorgóorlu ba xam déelu yàlla yi fi mu yem mu bañ ko dépassé waaw mu xam ni daal frontière yàlla yi fii la yem mu fexe ba bu mu ko dépassé bu la waxee rëdd bële mooy rëdd bële yàlla foofu la wax nañ fa yem waroo faa taxaw moo tax benn mag dafa wax ni moom daal yàlla maye na ñeenti soxna waaye moom daf ko ragal ma ne ko ndax la mu ni ñeenti soxna boo cay amee yaa ngi taxaw ci point bi yàlla wax bul ko dépassé ndax boo ko jéggee rek na la wóor ni yaa ngi ca mbooy ga waaw am na ñeneen nag ñuy détaillé ne leen waaye daal li alquran wax daal masna wa sulaasa wa rubaa yàlla nee na takk leen benn ñaar ñett ñeent waaw ñun daal ci loolu lañ tënku moo tax Sëriñ Fàllu Mbàkke mu baax ma yàlla na yàlla dolli ay leeram ndax wax nañ ni benn waaye dafa ñëw ci moom ni ko Sëriñ Fàllu man daal dama am juróomi soxna bëggoon a wut beneen Sëriñ Fàllu ni ko gaawal waaye dawal wuti ko waaye bul yeex kat waaw ci jotaay bi ñu toog benn taalibeem ni ko waaw sëñ bi man day boobu ba léegi maa ngi lay bëgg a tàggu sax pour ñaan la ndigal waaw man daal am naa ñeent bëggoon a wut juróom sëñ bi ni ko déet bu ko def de ëpp naa def bul ko def waa ji ni ko sëñ bi bu ma jaaxal yow kii am na juróomi soxna bëgg a wut juróom benneel nga ni ko na gaaw dem wuti ko man ma am ñeent bëgg a wut juróom nga ni bu ma wut lu waral loolu mu ni ko yow kee fa ko yàlla wax na ko yem moom romb na ko mu ngi ci juróom benn du ma ko téye naa ko bàyyi mu tàññaañam yow nag yaa ngi fii yàlla wax nañ fa yem kon bu ko wees loolu nag jàngat la waaw moo tax borom téere bi ni la na nga fexe ba tënku ci li la yàlla subhanahu wa taala yamloo frontière bi la wa yàlla wax nga yam fa nga yam moo tax julit du lu ko neex def julit du lu ko neex naan julit du lu ko neex lekk julit du lu ko neex liggéey moo tax julit ngay dégg ñu naan Sénégal xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti waaw fan la lëje waaw moom la Sëriñ Bay Si Abdu di wax fan la lëje bañ koy lijjanti donc moo tax julit boo nekkee julit nekk mukallaf li war ci yow mooy déelu yàlla yi fi la yàlla wax nga yem fa nga yem fa waaw moo tax mu la njëkk a jàngal mooy julit war ngaa war a tënku fexe ba frontière yàlla yi nga bañ ko dépassé waaw moo tax mu ni la li njëkk a war ci mukallaf mooy nga fexe bañ a dépassé frontière yàlla yi waaw mu ni bi ci des mooy nga góorgóorlu ci ndigal yi la yàlla digal waaw li la yàlla digal nga xam ni yàlla daf la fi indi pour nga jaamu ko jaamu googu yàlla indi pour nga def ko ndax moom moo wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma kon bu la yàlla bindee wàcce la ci àdduna waroo am benn yitte lu dul jaamu borom bi subhaanahu wa taala moo tax Laxdari yu jàngal la ni mukallaf li war ci moom bokk na ca mooy di digle lu baax maanaam di def lu baax di ko digle te di ko def waaye di tere lu bon ba pare di ko moytu waaw moo tax mu ñu la na nga digg góorgóorlu ci déelu yàlla yi boo ca jógee nag nga taxaw ci ndigal yi ak ay tereen waaw mu ni tamit mukallaf tamit war naa góorgóorlu ba tuub nag waaw tuub dellu ci yàlla mbokk yi tuub dellu ci yàlla waaw tuub dellu ci yàlla bala ko yàlla di mere waaw moom daal warul bokk ci ñi nga xam ne daf naan man daal maa ngi xaar daal ba yàlla jubal ma rek ma jub déedéet da ngay def effort jub il faut nga def effort jub mbokk yi ki bëgg a dem Thiès
ndax day toog ci gaaru ceer bi rek naan dama bëgg a dem Thiès wala day toog këram rek dama bëgg a dem Thiès déedéet dafay solu ut paas dem ci garage yi wala mu dem foo xam ne oto buy dem Thiès a nga fa mu dugg ci ni ko Thiès laa jëm est-ce que bu ñëwee ba jam ñaajo mu mbiij jëm jam ñaajo wala mu mbiij jëm Mbuur lu mu koy wax Thiès laa jëm kon nag da war ngaa fexe ba fi la yàlla teg nga tegu fa war ngaa fexe ba tere yi la yàlla tere nga bàyyi ko war ngaa fexe ba tuub jëllu ci sa borom moo tax yéen bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni na ngeen tuub gaaw leen ci tuub gaaw leen ci julli lu jiitu ngeen di faatu gaaw leen ci tuub lu jiitu ngeen di faatu moo tax borom téere bi ñu ne nag gannaaw ba nga nekkee mu kallaf nag ba jaar ci étape bi nga jaar yépp war ngaa mën a tuub dellu ci sa borom waroo yeexe tuub nee na képp koo xam ne dangay yeexe tuub yaa ngi bokk ci màndarga yi ñi texee di yàlla nañ ci yàlla musal képp koo xam ne daal daf naan man daal mënaguma tuub léegi damay dox sama ndaw na ko góor a waxe woon sabiyen wala kaan nar a bon rek man daal damay dox sama ndaw ba ci kanam mbokk mi ku la ni di nga romb ndaw est-ce que amul ko am at yi nga am tey anamu tey est-ce que am na ko am at yi nga am avant mu cay toll yàlla jël na ko am na ku la gën a mage yàlla jël na ko yàlla jëlan ci anam bu nekk moo tax mu ñu nag na nga profitoo nga tuub dellu ci sa borom boo tuubee dellu ci sa borom nag fa tabarakallahu bala lay yàlla di mere yàlla nañ yàlla boole dimbali bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yaa ñu ngi dem ci téere bi nag téere baa ngi dem de macha allah xam naa léegi rek insha allah ñu dugg nag ci téere bi bu baax a baax ñu ngi nekkoon ci muqaddimaat bi rek maanaam ci iftitaax bi ubbi beeg ak li war mukallaf ak yooyu daal ci lañ nekkoon waaye xam naa léegi insha allah ñu gën a xuus ci téere bi macha allah ndax nit ki balaa nga koy juliloo wala balaa nga koy woorloo wala balaa nga koy nattuloo azaka dafa am lu jiitu ci moom mooy xol bi d'abord foog mu baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom la yàlla defal loolu keroog bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 3 at wala 4 at ci kër alimatu saadiya ba koy nàmpal foofu wax nañ ni jibril ñëw na génnee xol ba génne ci lépp loo xam ni lu mën a gàllankoor nit la mooy xam lu jikko boo xam ni yàlla gërëmu ko yàlla dindil na ko moom sallallahu alayhi wasallam waaye keneen ku dul moom keroog bi ngay juddoo say waajur ñooy def loolu ci yow ngay màgg di bëgg ak di bañ fexe ba sa xol bi génn ci yooyu yëpp xam naa ni bu ñu demee tuuti ci biir téere bi ndax dar yi bi dina la jàngal yooyu yëpp lu ci demee ni wax lu dul dëgg lu ci demee ni jëw lu ci demee ni njaaloo lu ci demee ni nangam yooyu yëpp téere bi dina ci ñëw insha allahu taala kon daal tey fi ñu leen di tàggoo daal mooy mukallaf daal war naa fexe ba taxaw ci frontière yàlla yi bañ ko dépassé li ko yàlla digal mu nekk ci li ko yàlla tere mu moytu ko fa tabarakallahu tuub dellu ci boroomam balaa koy yàlla di jéppi yàlla nañ yàlla boole dimbali bi jaay sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni la ñu amoon ci waxtu mi ñuy tàggu macha allah ñu joxaat leen rendez-vous rek beneen yoon insha allah ci alxamis bii di ñëw ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defal ñu dégg ak topp ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne déggee nañ ko ci téere bi yàlla na doon loo xam ne lu ñuy jariñ la ñu ngi nuyu bu baax sunu sëriñ maam as ñang fa tabarakallahu ca Medina ci ri 10 moom it mi ngi bàyyi xel waxtaan wi di ñu topp ba mu ngi ñuy wax rek ni fa tabarakallahu waxtaan wi du ko raw benn yoon macha allah moom itamit ñu ngi koy ñaanal yàlla fa tabarakallahu di nuyu bu baax itam macha allah suñu benn wayjur bu baax mu nga nekk ca Italie muy soxna Njënde Mbaay fa tabarakallahu moom itam mi ngi bàyyi xel chaîne bi mu ngi ciy jariñu macha allah mi ngi topp waxtaan yi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi safoo chaîne bi yépp mboolem ñi ci abonné ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ciy jëlee ay njariñ yàlla nañ yàlla boole yiw gi yépp bi jaayi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma dhalika ala allahi bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu